salaamaaleykum sama gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ni comme tey ni leen ko waxee woon rek ñoo ngi ci seen vidéo bi nga xam ni règlement yu bees yi nga xam ni YouTube changé na ko ci vidéo yi ak design bi nga xam ni YouTube changé na ko ci ni ngeen doon gisee YouTube yu bëri changé ak ci monétisation bi ni ñu koy activer am na changement ak ci nit ñuy dugalee vidéo ci Creator Studio yëpp am na changement yooyu yëpp nag day ñëw pour jéem leen see leeral suñu kéem lay kattan pour ngeen am ci pour ngeen bañ ci am benn jaaxle xam ni loolu lu ay changement yu positif la ci communauté YouTube bi ñi nga xam dañoo nekk ci YouTube di def lu am njëriñ changement yi positif na ci ñoom voilà mais ñi ngi ci xam nag dañ ci nekk di foofu peut-être dina leen nit ay jafe-jafe wala yu demee noonu voilà mais ñu xam dans l'ensemble YouTube changement yi mu indi ay changement yoo xam dafay def ay questionnaire ci YouTube questionnaire yooyu ne selon nit ñi réponse yi ñuy joxe ñoom si la ñuy basé wu pour xool lan lañ war a changé ak lan lañ war a changé des fois questionnaire yooyu da ñëw léeg-léeg nga dugg YouTube ñu ni la questionnaire la 5 minutes rek la lay jël pour nga répondre ci questionnaire yi bu ñu collecté ne questionnaire yëpp si la ñuy xool nag léegi ndax am na changement yi ñu war a def ak yu ñu war a def foofu la ñuy basé wu des fois mais changement yi ñu ci def yëpp daal à part loi COPPA bi nga xam ne moom dafay tax canal yu bëri dootuñu mën a monétiser waaw te loolu tam mu nekk loi boo xam ni États-Unis comme dañ koo imposer YouTube mënu si dara voilà parce que YouTube comme ay américain lañ mënuñu si dara voilà léegi loo xam ne seen gouvernement da ci jublu il faut ñoom ñu jublu si voilà loolu la mais loolu daal lañu vidéo tay bi loolu la ñuy ñëw pour leeral leen ko pour ngeen mën ci am benn jaaxle quoi voilà fu ñu njëkkee mooy gis nga boo ñëwee fii ci site bi nga xam ni gouvernement américain la muy Federal Trade Commission Protection America's Consumer maam protection des consommateurs comme fii affaire consommateur affaire commerce ak consommation yi consommateurs yi mu def coupling with COPPA frequently asked question yi nga boo xoolee fii léegi loi COPPA bi lépp lu jëm ci loi COPPA bi fii ci site bi bindal nañ la ko fi détaillé ko ba mu leer naññi lépp dañ ko def par détail point par point mu nekk loo xam ni gouvernement américain yi moo ko imposé YouTube mënu si dara il faut mu respecté ko ci fin bi nag dinaa leen wax ñaari affaires yu ci am yoo xam ne au moins am na ñoo xam ne dañuy gis ni YouTube changement bi mu def dañoo gis seen nombre heures yi dafa wàññeeku seen abonné wàññeekul mais seen nombre heures dañoo gis dafa wàññeeku lu baree bari loolu ci fin bi vidéo bi dinaa leen leeral ma ko waral ba ngeen comprendre ko bañ cee am jaaxle voilà pour ngeen xam ni loolu ay réglages yu ngeen war a def seen chaîne la pour mën ko éviter voilà site bi nag lien bi dinaa leen ko defal ci description vidéo bi pour ñi nga xam ne bëgg nañ ci dugg boo ci duggee fekkee déggoo anglais da ngay def clic droit nga def traduire en français soo defee traduire mu traduire lu ko en français texte bi yëpp nga mën ko lire mën a comprendre loi bi lan la mais sinon man dinaa la ko résumer daal li nga xam ne moo am solo concerné ci YouTube parce que loi bi pour États-Unis de manière générale la voilà mais YouTube comme da koo laalaale moom li ko si concerné rek lay jël voilà yow nag mais de toute façon man lien site bi dinaa la ko defal ci kii bi ci description yi comme ça boo fi mënee dugg nga mën si dugg pour xool ko ba xam di nga ci jëlee information yoo xam ne dina la njëriñ tamit voilà léegi boo ñëwee fii changement yi nga xam ni par exemple boo xoolee fi mu ngi def modification à venir concernant les contenus destinés aux enfants sur YouTube loi COPPA bi yi nga changement yi mu indi moom la YouTube li ko ci concerné moom la détaillé fii voilà moom la détaillé fii ci article bi de def ci détail li nga xam ni moo ko concerné moom ci loi boobu nan la ko war respecté ak yu demee noonu léegi loi COPPA bi moom laay mujjee ñëw damay ñëw ci li nga xam ne mooy changement yi am ci YouTube parce que moo ñu gën a intéressé après ñëw ci loi COPPA parce que ñëpp ñu may suivre ci YouTube bi ñu sëpp def seen contenu comme tout pour xale mais de toute façon dinañ ñëw ci loi yi pour mu leer seen bopp mais ñu njëkk ci changement yi nga xam ne moom daa am ci YouTube bi moom nga xam ne moom ñëpp la concerné moom kuy def contenu xale contenu mag a jëm ñëpp la concerné ñu njëkk ci loolu parce que boo ñëwee fii boo xoolee mi ngi la defal nouvelle page d'accueil de YouTube nouvelle interface et fonctionnalité inédites maanaam mu war na ni page d'accueil bi am na changement yu bees am page d'accueil bees la war na ni itam interface bi am na yu bari yu ñu ci changé yoo xam ne yu am solo la voilà te effectivement wax na dëgg changement yu am solo boo xoolee li ci njëkk changement bi ci njëkk mooy trouver plus facilement les vidéos susceptibles de vous intéresser maanaam mu def léegi vidéo yi xam ne intéressé nañ la léegi dañ la ko yombal pour nga gis leen la nouvelle interface comprend des titres de vidéos plus longs di nga titre vidéo yi YouTube wax na la ko dañ koy yokk gis nga boo duggee léegi YouTube rek cliquer sa accueil YouTube rek boo duggee fi ngay njëkk a yam boo xoolee bu fekkee daa nga yàgg nga dugg YouTube boo duggee rek am na seetlu booy def mooy déjà miniature dañoo gën a rëy
mais comme YouTube ñëwagul foofu titre la yam titre yii nii dafa daan gën a gàtt parce que YouTube fii nii ligne bi par ligne la ligne bu nekk 5 vidéo moo fi daan nekk fii da daan nekk 5 vidéo léegi YouTube wàññi ko def fi ligne bu nekk mu def ko 4 vidéo pour vidéo yi mën a gën a di mën a gën a résolution mën a gën a yaatu pour miniature yi gën a mën a leer pour titre yi dem gën a am espace pour li gën a bëri ci titre yi génn parce que espace bu ndawee titre yi day dagg du génn 3 points yi moo lay woon titre bi dagg na continué wul kii yi nga amul 3 points yi kon titre bi yëpp feeñ na fii te bu doon YouTube bu beneen mu njëkk bi da lay defal la prière n'existe pas dans l'Afrique mu defal la 3 points parce que plurimillénaire du génn ay 3 points la defal mu nekk à suivre mais gis nga titre bi yëpp génn na kii ji nga titre bi yëpp génn na donc ainsi de suite titre yi YouTube dafa def léegi titre yi dañuy gën a am espace pour génn parce que daa wàññi 5 yi doon nekk fii def ko 4 waaw loolu si du positif lu YouTube dugal si la bokk voilà léegi boo ñëwee fii mu defal la la nouvelle interface comprend des titres de vidéo plus longs waaw ji nga titre vidéo yu gën a gudd la ci def muy nekk fii nouvelle interface bi da ci def léegi titre yu gën a gudd moo nekk nii te wax na dëgg titre dafa gën a gudd mu defal la tam des miniatures plus grandes et une meilleure résolution pour les aperçus waaw wax na dëgg tamit dala defal tam miniature yoo xam dafa gën a rëy moom wax naa la ko léegi gisoo boo xoolee miniature dafa gën a rëy boo xoolee peut-être am nga seetlu ci nga miniature dafa gën a rëy gën a rafet voilà gën a rëy gis nga boo xam par et puis gën a rafet parce que day gën a leer nga gis lan moo nekk ci miniature bi loolu tam c'est vrai am na solo moom la defal ba war na ne def nañ ko si loolu tam pour le point bu positif bu ñu ci yokk la mu defal la pour vous permettre d'obtenir davantage d'informations dès le premier coup d'œil nga xam da ngay tëll si YouTube rek dëll rek vidéo bi ak exactement nga xam ne fii ci lan lay wax voilà ak image yi dootul ndaw détails yi nekk ci biir vidéo yëpp da nga koy gis voilà loolu moom vraiment bravo loolu am solo la léegi mu ñëwaat fii ne la les rangées avec des suggestions de vidéos classées par catégorie sont remplacées par une page entière de suggestions wax na la dëgg parce que page bi léegi comme ni ñu ko doon def par catégorie classé ko par catégorie léegi suggestion de vidéo lañ ko def léegi mu ngi nii boo xoolee fii dañ doon def par exemple defal la nii vidéo recommandé bu ñu paree defal la musique defal la ay chaînes yoo xam ci musique lay yëngu defal la nangam defal la vidéo yoo xam ci nangam par thématique lañ ko doon def léegi dañoo jël yooyu yëpp jaxase leen vidéo yi nga xam ne yëpp intéressé na la selon ay abonné da nga abonné seen canal wala mu nekk vidéo yoo xam da nga koy seetaan wala mu nekk canal da nga ci abonné mu indi la yëpp ba def ko mu gën a dynamique bi gis nga da ngay wàcc rek léegi da ngay wàcc boo wàccee gaawantu ji nga mu chargé wul mu chargé nga xaar ji nga boo ko fekkee da nga gaawantu jiitu page bi nga mu chargé nga xaar mu chargé nga wàccaat gis nga nii ngay def rek nii ngay def di dem rek nii ngay def di dem vidéo boo gis mu intéressé la nga cliquer seetaan voilà léegi noonu la ko def doo ko def mu gën a dynamique loolu tam c'est très important mu def tamit vous pouvez xam nga loolu tam changement bu positif la vous trouverez toujours des sections horizontales pour les vidéos d'actualité mais terewul vidéo d'actualité yi léegi-léegi mu defal la ko beral la ko ak vidéo yi nga xam ne vidéo musique la yooyu itam parce que YouTube moom xam nga affaire musique toujours da ciy jàpp da leen defal promotion ak affaire information yi nga xam ne affaire information d'actualité la ak affaire musique léegi-léegi du ñàkk mu def ko comme na mu ko daan def waaw mais mën na ko bañ def mën na ko def mais léegi-léegi mu beral leen loxo loolu la bëgg a annoncer fii léegi deuxième point bi mu ñëw retrouvez vos créateurs préférés grâce aux icônes de chaîne fii li muy tekki moo nekk nii li muy tekki moo nekk lii voilà c'est très simple gis nga léegi lii boo seetee amu fi woon lii nii yu ndaw yi amu fi woon gis nga yii amu fi woon lu bees lu YouTube dugal la mooy maanaam chaîne boobu vidéo bu munti def léegi ci accueil bi vidéo bi ci ban chaîne la bokk day jël logo chaîne bi chaîne boobu ban logo la mu dugg mu tegal la fii logo chaîne bi te loolu amul woon daf la daan bindal rek titre vidéo bi bindal la turu chaîne bi bindal la nombre de vues yi ak temps bi mu def ci YouTube jeex na voilà boo xoolee texte bi kese la daan bindal texte yi kese la daan bind voilà mais lii nii bu fekkee am nga seetlu tuuti nga daaw ko ci def voilà moo nekk nii lii la lay wax léegi YouTube léegi da ko si yokk nga xam ne vidéo boo gis rek automatiquement sans nga nekk di lire même bu dee koo xam dafay abonné te mënul lire mais logo yi xàmmee na canal yi mi abonné seen logo par exemple nga Asfiyahi seen logo bi xàmmee nga ko parce que yaa ngi nekk di seetaan ay jàng yi ñuy teg ak yooyu ay gàmb yeeg yooyu automatiquement boo gisee vidéo bi rek xam ni Asfiyahi moo ko dugal exemple noonu la quoi loolu lu bees lu YouTube bu yokk la loo xam ni am na solo trop voilà mu def sur la page d'accueil des icônes de chaîne apparaissent désormais sous chaque vidéo afin de vous aider
à repérer facilement vos créateurs de contenu favoris mooy comme li ma la explique sànq. Nous espérons qu'elles permettront aux créateurs d'accroître la visibilité de leur chaîne sur la page d'accueil. ñun tey ñu ngi yaakaar def bi ñu ko def dina dina indil yokkute maanaam ñi nga xam ne ni ñoo moom chaîne yi parce que comme sa vidéo rek laan dugal defal la sa teaser defal la sa turu canal defal la sa nombre de vues ak sa heure yi nga def ci YouTube léegi mu yokkal la ci sa logo chaîne YouTube moo tax mu ne yaakaar ne dina apporter dara ñi nga xam ne ñoom la ko defal te loolu effectivement lu positif la point positif la. léegi mu ñëw si troisième point bi mu def personnaliser votre file d'attente maanaam pour ajouter personnaliser votre file d'attente mooy tekki maanaam léegi booy seetaan benn vidéo ci YouTube par exemple ngay cliquer vidéo bi di ko seetaan léegi vidéo bi su ma koy seetaan en même temps nekkul dama koy seetaan mënuma seetaan benn léegi mën naa seetaan bi ma terewul ma nekk ci YouTube léegi kon ni di wër loolu nan nga koy defee par exemple mi ngi nii bu dee si ordinateur mi ngi nii ma cliquer bii di seetaan voilà léegi cliquer naa ko di ko seetaan damay ñëw ci onglet bii nga xam ne mooy tekki lecteur réduit maanaam lecteur bi yóbbu ko ci koñu ordinateur bi gis nga cliquer ko moo cliquer gis nga lecteur mi ngi nii réduire nañ ko gis nga su ma cliquer gis nga day continuer di daw normalement continuer di daw mais tege bi mu tege fii ci ruq bi lu ma yàqal dara ma mën a continuer mën naa ko sax bés par exemple nekk di ko déglu voilà mën naa ko nekk di ko déglu mais en même temps gis nga maa ngi ci YouTube di wër voilà léegi loolu léegi YouTube lan la fi yokk lu bees mi fi yokk mooy maa ngi ci YouTube di wër léegi xool naa fii ma gis purifier le foie et les reins en 5 jours maanaam nga nettoyer sa reins yi ak sa xol yi ci 5 jours ci benn jaxase boo xam ni genre kii la boo xam ni préparation boo xam ni à base de d'herbe naturelle nga koy defee man lii intéressé na ma léegi nu may def dama koy cliquer di ko seetaan bii dagg déedéet bii dama koy bàyyi maa ngi koy déglu nii damay teg ci vidéo bi soo tegee souris bi ci vidéo bi am na lu bees lu fi yokk muy ñetti point yii muy ajouter à la file d'attente bi amu fi woon lu bees lu YouTube yokku la file d'attente soo tegee fii automatiquement nga cliquer gis nga boo xoolee fi nga vidéo bii cliquer naa ko YouTube bi yokku na ko fii ci suuf gis nga bii di daw nii may seetaan mooy vidéo 1 bii yokku naa ko ci file d'attente bi ji nga file d'attente mu ngi def ni benn vidéo mi ngi nii sur 2 la 2 vidéos ñoo fi nekk léegi ma xool oto bi Renault 4 na R4 yi yàgg xaar ma xool bëgg ma intéressé ma lan lañ ci bëgg wax ma teg fii ci ajouter à la file d'attente cliquer su ma cliquer yokku na foofu léegi gis nga su ma ñëwee fii flèche bi su ma ko cliquer mu génneel ma file d'attente lu ci nekk voilà sama vidéo mi ngi daw ba léegi génnagul léegi parce que moo nekk nii ci kaw moom bii di daw moo tegee nii ci kaw voilà léegi gisoo bi ma yokk sànq mu nekk kii bi pour affaire purification foie bi ci nga mi ngi nii bi ma yokk mu nekk Renault mi ngi nii léegi su ma neexee ma revenir mode plein écran mode écran normal léegi su ma nee mode écran normal gis nga ñoo ngi nii moo nekk mooy feeñ fii ci kaw au lieu léegi YouTube bu dawalee ba pare indil ma yii léegi yi ma choisir la indi bii mooy daw bu jeexee bi ma choisir mooy topp bi mooy si topp lii lu bees lu YouTube indi la te amu si woon léegi moom mooy tudd personnaliser votre file d'attente bi amuloon ci YouTube da ko indi ko si yokk voilà pour ajouter la vidéo que vous souhaitez regarder ensuite sans avoir à interrompre votre visionnage en cours mooy di nga bu dee da nga bëgg a seetaan benn vidéo nga bëgg ci yokk beneen vidéo te boo dagg li ngay seetaan utiliser la fonctionnalité ajouter des vidéos à la file d'attente mooy bon naa leen ko léegi de la version YouTube sur ordinateur voilà cliquez sur le bouton file d'attente affiché sur chaque miniature de vidéo bi léegi souris bi foo ko jël teg ko ci benn vidéo rek dina la jox possibilité boobu gis nga nekkul ni su ma réduire bii rek la ñuy génn de vidéo yi à côté tam mun naa xool su ma amee bu ma ci bëgg a yokk file d'attente damay teg ci koom tegee ci koom gis nga génne na la 3 points yi xam nga miniature bu ndaw la moo tax bindu ko fee miniature yu mag la moo xam bindu ko fii laay cliquer ma cliquer gis nga boobu yokku na si mi ngi nii gis nga yokku na ci file d'attente bi léegi file d'attente bi mën naa toog nag di ko seetaan sans benn problème voilà mu def léegi dans le menu à 3 points ci mooy fi ma loon 3 points yooyu ngay teg pour cliquer automatiquement yokk si file d'attente
Notez que votre file d'attente est temporaire et que les vidéos qui y sont ajoutées ne seront pas enregistrées si vous fermez votre navigateur. Voilà loolu muy tekki dafa la bëgg a wax ni file d'attente yi léegi mi ngi nii man su ma tëjee sama navigateur tijjiwaat ko file d'attente bi day dem voilà nekkul dafa enregistré fii de manière indéterminée nga xam ni heure bu ma ubbee YouTube bi rek dafay nekk pour ma mën ko seetaan déedéet loolu boo ko bëggee am na faneen foo koy defee dina si ñëw si kanam mais file d'attente yi pour yaa ngi seetaan yaa ne yii dañu la intéressé nga bëgg ko seetaan naal da ngay bàyyi bi daw bu jeexee beneen bii topp si bu dee bi topp si bi jeexee bi topp si ba si file d'attente jeex mais boo tëjee vidéo bi soo ñëwaatee du ko enregistré loolu la bëgg a wax fii voilà. Si vous ne pouvez pas les regarder tout de suite, vous pouvez toujours les ajouter à la playlist à regarder plus tard. Gis nga xam nga loolu leer na mooy li ma doon wax sànq léegi su fekkee man dama seetaan bi rek mais am dara lu ma war a dem defi te ma fàtte woon ko ma war a dem tëj ordinateur bi pour dem xam nga damay perte yi léegi dama leen di ajouter si nga xam ne mooy playlist à voir plus tard maanaam damay teg fii ci vidéo bi boo tegee ci vidéo bi ji nga montre bi di génn xam bii mooy daw moo tax ji nga à regarder plus tard bi génnul boo ko bëggee def da ngay ñëw ci option fii ci enregistrer bi boo defee enregistrer nga def ko à regarder plus tard gis nga montre bi génn bu ndaw bi logo montre bu ndaw bi soo ko cliquer nga koy ajouter nga mu cliquer gis nga mi ngi nii xoola fii ajouter à la playlist à regarder plus tard loolu leer na bii ajouter ñi nga mu def ok v bi mu def ñi nga ok dem na fa bii su ma cliquer fii tam noonu bii su ma cliquer noonu su ko fekkee mën naa tëj sama ordinateur ma dem su ma ñëwee à regarder playlist à regarder plus tard laay dem ubbi rek fekk leen fa cliquer leen connecté wu cliquer leen seetaan leen voilà loolu la bëgg leeral fii parce que boo tëjee navigateur bi liste d'attente day dem mais boo bañee bu dem playlist parce que playlist bi YouTube da koy créer ku nekk am nga ko ci sa canal par défaut playlist boobu dafay tudd à regarder plus tard vidéo boo gis YouTube ba ko seetaan te amoo temps seetaan ko léegi da nga koy ajouter foofu mu dem toog fa voilà léegi ñu ñëw si 4e point bi mu def supprimer les suggestions de chaînes qui ne vous intéressent pas maanaam chaîne boo xam ne da nga ci abonné woon wala YouTube di la présenter benn chaîne boo xam ne intéressé wu la te nga bëgg la supprimer ko pour ay suggestions dootuñu ñëwati voilà léegi nan ngay def léegi boo ñëwee ci YouTube nan ngay def léegi suggestions yi mooy vidéo yi YouTube indi laa ko te moom vidéo yoo xam intéressé wuñ la fii ngay ñëw si kii bi si à côté bi ngay ñëw nga cliquer 3 points yi ngay cliquer boo defee 3 points yi mën nga ko ajouter ci file d'attente bi comme sànq niñ la man mën nga ko ajouter si playlist à regarder plus tard mën nga ko enregistrer ci beneen playlist boo xam yaa ko créé mën nga ko def intéressé wu la mën nga ko signaler bu dee dafa am abi bu dee vidéo bi dañ ci def loo xam ni affaire u haine la wala saaga loo xam daal comme ñuy def vidéo des fois di xas ay sëriñ ak yooyu yow nga xool ko mu déranger mën nga ko signaler fii lu man ëpp 1000 personnes bu ñu ko signaler benn vidéo YouTube da koy tinti voilà parce que YouTube day gis ne vidéo bi kon normal lu tax ñëpp di ko signaler normal da koy tinti mais ñu bëri na dañuy gis vidéo bu normal si YouTube te duñ ko signaler te boo gisee vidéo boo xam ne lii lu mën a yee fitna la ci YouTube da nga ko war a signaler ñëpp bu ñu koy def vidéo yi yooyu yëpp bu yàggee YouTube da leen supprimer voilà jarul négliger boo defee fii léegi vidéo bi pas intéressé gis nga vidéo bi YouTube dootu ma ko suggérer voilà comprendre nga léegi mu defal la demander à YouTube de ne plus suggérer de vidéos provenant de certaines chaînes est désormais plus facile waaw xam nga option boobu ma la jox noonu la YouTube indi na beneen option yokk ko ci nag dans le menu à 3 points situé à côté de chaque vidéo gis nga moom laa la war a sax sélectionner ne pas recommander la chaîne bi si boppam mën nga am option wu YouTube bañ la ko recommander comprendre nga voilà vous ne devriez alors plus recevoir de suggestions de vidéos de la part de cette chaîne bu ko defee ji nga vidéo am dootu ko jotee parce que chaîne bi peut-être neexatu la wala yu demee noonu voilà 6e point bi fonctionnalité à venir bi moom YouTube da koy waaj indi mais indeegu ko muy sélection de thèmes pour personnaliser la page d'accueil et les vidéos à suivre voilà léegi YouTube dafay indi option boo xam ni kenn ku ne sa page d'accueil mën nga ko def nu mu la neexee mën nga ko personnaliser selon sa image wala say couleur wala yu demee noonu voilà plutôt cette année nous avons ajouté une nouvelle fonctionnalité dans l'application YouTube pour Android di nga ci YouTube Android moom def nañ ko si mooy pour téléphone yi mais ci ordinateur afin que vous puissiez choisir vos thèmes préférés et personnaliser ainsi les recommandations qui s'affichent dans votre fil d'accueil nous déploierons bientôt cette option sur ordinateur et tablette gis nga téléphone lañ ko def Android yi mais ordinateur tablette option personnalisée sa chaîne bi dinañ ko si def bala muy yàgg lii dañ koy annoncé mais moom ñëwagul voilà gis nga comme li ma la doon wax
gis nga moo nekk moom lay def ci image GIF bi loolu moo ci génn gis nga 4 vidéo la woon la 4 vidéo la léegi gis nga 5 la woon par 5 la woon li nga léegi par 4 la ñaari image yi image bu njëkk beeg image bu mujj bi la lay indil bu la indil image njëkk bi indil la mujj bi yi nga pour nga xam différence bi voilà parce que boo ko imaginer des fois doo xamee bu la tegalee ñaar da ngay gis différence bi voilà image njëkk yi gis nga ni mu doon dawee image mujj yi gis nga ni muy réyee titre yi gis nga ni mu doon dawee titre yi gis nga ni mu gën a dijjee gën a gudd logo canal newu fi woon léegi ji nga logo canal yaa ngi fi leer na je crois voilà mu defal YouTube def après ñu ngi remercier ñi nga xam ne yëpp contribuer nañ ci changement yi nga xam ni indi nañ ko affaire demee noonu bla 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 voilà léegi changement yi YouTube indi nga xam ne indi na ko ci page d'accueil bi yii la léegi ñu dem ci changement yi nga xam ne YouTube indi na ko ci mu ngi nii mise à jour de la page de demande de participation au programme partenaire YouTube dans Studio changement yi nga xam ne YouTube indi na ko ci demande de monétisation parce que loolu ñu bëri loolu moo leen gën a yitteel parce que da leen a indil ay da leen a jaaxal mooy dañuy dem léegi monétisation comme ni ma leen ko wanoon ci vidéo yu njëkk yi nga war a cliquer mu yóbbu la nga yokk nga accepter conditions yi règlement yi yokku AdSense beeg yooyu après ngay xaar pour matal léegi YouTube loolu du ko dindi au lieu léegi ngay ñëw directement dem ci monétisation bi moom laa leen di moo nekk ni léegi boo xoolee image bi YouTube moom la lay indil léegi au lieu bu njëkk ba voilà bu njëkk ba léegi amatul mooy fi mu lay indilee points yi di la ko leeral léegi nii la koy def léegi da lay defal fii sa nombre abonné defal la fii nombre heures yi nga visionné gum defal la fii mun nga demander ñu notifier la bu lii matee maanaam léegi YouTube dafa def fii ak matalool yi mënatoo dem ci AdSense bi mënatoo accepter conditions yooyu yëpp parce que dafa gis ni ñi accepter conditions yi dem ubbi AdSense dañoo bari bu mu ëpp te fekk na ñu su bëri après dañuy ubbi AdSense def yëpp ba pare canal bi mat heure yi mat ak yëpp ñu rejeté leen parce que am na seen vidéo yu normal léegi mu bloqué ko def léegi beneen pas ci diggante fii ak foofu lii la fi créé léegi mu dox diggante fii ak foofu mooy da ngay matal 1000 abonnés matal 4000 heures ba pare nga soog a nag dem accepter conditions yi def dugal yokk AdSense nga xam ne ñoom xool nañ sa canal normal na ba pare léegi ngay soog a dem nag soo amul AdSense di ubbi AdSense nga xam ne léegi soxlatul ubbi AdSense te mënagoo monétiser léegi da ngay xaar ba mën a monétiser soog ubbi compte AdSense léegi YouTube daal noonu la ko def de manière simple noonu la ko def voilà. si nga mu defal la ko fii question yi nga xam ne def na ko boo ko posé pour les questions fréquentes yi nit ñi posé que se passe-t-il si j'ai déjà envoyé une demande de participation alors que je n'avais pas atteint le seuil requis mu ne rien de change votre demande va être enregistrée ji nga lan man su fekkee dama envoyé demande te atteindre ma seuil bi atteindre ma 1000 abonnés wala 4000 heures lan mooy xam mu ne dara xaw comme ni mu demoon lay dem rek seulement la page développer votre chaîne YouTube s'affiche tant que vous n'avez pas atteint le seuil ji nga fi ak amoo 1000 abonnés 4000 heures de visionnage page bii la ñuy créé léegi mooy dox sa digganteeg loolu moo lay bloqué moo lay wan ni il faut nga matal lii soogo nga cliquer fi ne léegi da ngeen may informé bu lii matee si ngay soog a mën a léegi accéder ci page bi ngay demee associé AdSense accepter règlement yi pour mu am 3 mois ñu vérifier sa compte mën ko doxal ce qui fait que daal du lu garaaw daal fii daal YouTube dafa def ni léegi boo defee monétisation nekkul léegi da ngay indi fii accepter benn point mu vert accepter benn mu vert mu des bi ci suuf ngay xaar déedéet daf la indil léegi balaa ngay mën a def yooyu yëpp da ngay matal lii ba pare parce que fii mataloo lii léegi soxlatul nga ubbi AdSense soxlatul ngay accepter ay conditions parce que matalagoo lii pour bokk ci monétisation te boo xoolee man si sama xalaat yanu na maana voilà léegi nag ñi nga xam ne mataluñu woon ñëpp nag YouTube dafa modifier seen configuration bi def ko nii képp koo xam ne mataloo 1000 abonnés ak 4000 heures YouTube modifier na sa canal def ko nii voilà léegi pour ñu ñëw si nag ci biir YouTube booy télécharger vidéo xaaral ñëw ci accueil bi directement comme ça nga xam ni du am jafe-jafe bu muy voilà léegi yaa ngi fii ñëw nga ci accueil da nga bëgg léegi am nga vidéo bees da nga ko bëgg a dugal ci YouTube léegi nga ñëw fii muy plus créer une vidéo ou un post nga def lii nga cliquer mu bil la ñaar yi mettre en ligne une vidéo wala passer au direct mettre en ligne une vidéo gis nga mettre en ligne une vidéo léegi mu indil la gis nga xam nga defal na la fii une nouvelle façon de mettre en ligne des vidéos sera bientôt disponible mais defoon nañ nga mën ko essayer fii man doon naa ko essayer fii pour xool ba xam parce que boo xoolee moo gën a neex a dugalee vidéo quoi voilà léegi mu defal la fii
mu lay fàttali loi COPPA bi pour respecter affaire xale yi. Vous êtes légalement tenu de respecter la loi COPPA, Children's Online Privacy Protection, et ou d'autres lois. Vous devez également nous indiquer si vos vidéos sont conçues pour les enfants. Utilisez le nouvel outil de mise en ligne. En savoir plus. Léegi accéder à l'interface de mise en ligne de vidéo bêta. Voilà léegi boo doon dugg fii ngay ñëw nga tesa ba léegi parce que YouTube dafa fii ngay ñëw pour cliquer téléverser vidéo mu dugg si YouTube fii ngay cliquer voilà léegi interface bu bees bi la wax bi YouTube changé parce que tamit désormais il faut ngeen dem pour mën a habituer aussi parce que booy nekk ci bu njëkk bi rek tamit doom benn njëriñ bii mooy bu bees bi nga dem ci nga xool donte li YouTube obligé gu ko nit ñi 100% parce que fin bi dinaa la wax ñaata temps la YouTube def pour obligé ko léegi boo cliquer foofu YouTube Studio façon bu bees bi voilà version bêta la gis nga façon bu bees bi nii lay mel léegi sooy dugal vidéo léegi lii illustration bi ak bind bi ñoo bokk même li ñuy jëriñ boo cliquer fii pour dugal vidéo mu yóbbu la fi nga def say vidéo nga choisir vidéo bi ngay dugal boo cliquer fii sélectionner un fichier tamit mu yóbbu la nga choisir vidéo bi ngay dugal pour dugal ko kon ñoo yem bii dañ ko def genre symbole bii ñu bind ko mu leer mais même boo ci cliquer baax na voilà léegi nga cliquer fii boo cliquer léegi de naa cliquer bi voilà léegi ma cliquer benn vidéo pour dugal ko gis nga YouTube sànni na ko ci biir léegi état avancement vidéo bi ma nga xam ne maa ngi koy dugal ci YouTube mi fii lay feeñ boo xoolee nii ci kaw yaa ngi gis nii barre bu bleu bi lay topp di topp su dee fa sës fii mat na mu def vidéo importé à 23% 24% 25 su demee ba 100% mu mat tamit même chose la léegi fii ngay ñëw nga bind sa titre vidéo fii nga koy bind fii ngay ñëw nga bind sa description vidéo bi si ban lan la concerné léegi lu bees lu YouTube yokk fii tamit mooy bu njëkk ba sooy dugal vidéo bi day dugg ba pare nga soog a mën a télécharger miniature léegi YouTube vidéo bi xam duggagul ba jeex gis nga léegi mën nga télécharger sa miniature dugal ko gis nga sa miniature dugg di xaar vidéo bi te loolu amuloon bu njëkk ba bu njëkk da ngay dugal ba pare ba mu charger ñetti miniature par défaut yi ba pare bu ñu la neexul nag nga soog a télécharger fii sa vidéo mais option bi doonoo ko mën def fii ak vidéo bi duggul ba jeex voilà léegi après nga wàcc ci suuf nag nga soit vidéo pour xale yi kese la wala du pour xale yi voilà vidéo pour xale kese la wala du pour xale nga fii nga koy choisir quoi voilà léegi nag fii bu fekkee dinañ leen woon fi nga koy defee ba tax fii heure booy dugaliti léegi du la ko laaj voilà da koy sélectionné automatique voilà parce que fii ji nga xam nga indi na ko ci suuf lu tax mu indi ko ci suuf dinaa leen ko wan nan ngay def ba toujours mu indil la ko fi nga bëgg indil la ko fa yow doo fi nekkati chaque jour boo dugalee di wër fan ngay sélectionné léegi ji nga fii nga def suivant boo defee suivant nga choisir ban playlist ji nga koy dugal playlist bi nga koy dugal gis nga xam nga dugg na ci playlist bi voilà léegi après nga choisir tag yi mots clés yi mooy comme yi ma leen doon wax rek nga dugal fii mots clés yi nga xam ne concerné na vidéo bi nga choisir ban catégorie la catégorie mais par défaut comme dama def sama vidéo affaire science ak technologie la bu ko defee du jar nga koy changé fii mën nga bàyyi noonu fii mën nga bàyyi noonu voilà information supplémentaire la fii date d'enregistrement la ba neexee nga def ko fi ba neexee nga def amul date bu neexee nga def fi date bu neexee fii itam nga def ko intégration fii itam par défaut laa ko def waaw moo tax vidéo ma dugal par défaut lay ñëw fii itam lieu de tournage bu la neexee nga yokk ci bu la neexee nga yokk ci lieu de tournage bi bu la neexee nga yokk ci licence Creative Commons wala standard voilà Creative Commons wala standard mais Creative Commons moom boo ko defee mooy may nga ñëpp ñu mën a jël sa vidéo mën ko utiliser nu mu leen neexee voilà après nga def 3 ñi nga yaa ngi woon fii général yaa ngi paramètre avancé boobu ma cliqué waate fii lay ñëw prévisualiser et publier ñi nga ñëw fi vidéo bi xam ma def privé parce que dama leen di wan rek mais publier wu ma ko moo tax quoi mais sinon yow da ngay bàyyi fii public parce que boo defee privé kenn du gis sa vidéo fii ngay bàyyi voilà loolu la quoi léegi après gis nga mën nga programmer affaire bi par exemple maa ngi dugal vidéo bi léegi mais dama ko bëgg bloquer ci YouTube ba suba ci 3 heures la ko nit ñi mën a gis mën naa su dugg fii ma choisir heure bi ma bëgg nit ñi gis ko voilà mu définir comme première tamit soo ko définir comme première mooy teg say abonné kese ñoo ko njëkk a gis avant ñeneen di ko gis voilà mais comme loolu moom option yooyu ñun dañ koy bàyyi par défaut defuñu ko quoi voilà
privé def naa ko programmé wax naa leen ko après gis nga daal di def publier voilà gis nga fermé ñu nga le traitement de la version en défini standard ST de votre vidéo doit être terminé pour que la vidéo soit publique sur YouTube gis nga voilà wax na ma ni il faut mu convertir ko si version bi nga xam ne YouTube moom lay utiliser pour lecteur am gis nga mais vidéo lu message di nga nekk na privé voilà gis nga mais léegi nii ma la dugalee vidéo bi nii la ñuy dugalee vidéo ci léegi YouTube Studio bu bees bi voilà lu simple la dafa gën a neex rek ni ñu ko def rek parce que day ñëw ci kaw en évidence nga xam da ngay concentré wu ci dugal bi ngay def léegi li ma leen sax mooy page d'accueil bi lañ changé vidéo yi miniature yi nu mu doon génne ak titres yi ak logo canal yi ak tam changé mise en ligne vidéo ni ngay dugalee vidéo xam nga am na changement moom laa leen wan nii léegi mu des beneen changement bi am ci YouTube muy monétisation bi léegi ñett yooyu ñoo am ci YouTube léegi bu ko defee bu fi jógee ñu dem nag léegi ci loi COPPA bi ma wax leen mooy lan ak tamit ban changement la am ci YouTube fan ngeen di defee ci ban paramètre yi ba ngeen duggee nan ngeen koy changer pour mu continuer léegi ñëw ci deuxième changement bi am ci YouTube nga xam ni ci gën a defar la pour mu gën a yomb muy monétisation bi gis nga xam man sama monétisation bu ma daan dugg fii la may indi lay points verts yi nga xam ni jàll naa ko muy communauté ak association compte AdSense ak yooyu mu des benn point muy nga matal 1000 abonnés ak 4000 heures canal bi xam nga matalagul 1000 abonnés ak 4000 heures léegi bu ko matalee da doon rouge di xaar mu mat ko pour automatiquement ñu def vérification un mois lay tardé après ñu accepté la mais léegi YouTube comme ni ma leen ko waxee sànq dafa def léegi page bii mu dox diggante léegi loolu nga daan gis fii muy verte point yi nga doon gis fii léegi ak fi nga doon jógee point yi nga doon gis ak AdSense bi YouTube dafay créer léegi beneen page bu bees voilà page bu bees bi mu fi créé di nga monétisation de la chaîne bi dafa changé léegi boo duggee fii ngay yem mooy képp koo xamante ni amagoo réunir agoo ñaar yi ëppalagoo matalagoo 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage soo ko amee automatiquement page bi day dem léegi nga am option wu léegi faneen fi nga xam ne fi nga daan egsi automatiquement léegi mooy ñëw léegi nga accepter règle communauté yi def yooyu yëpp après ak relier sa compte ak compte AdSense après nag léegi xaar 30 jours ñoom ñu vérifier programme bi après ñu kii ko ñu activer sa monétisation nga commencé mun gagner xaalis léegi boo xoolee dañ fay yokk loo xam ni mooy léegi au lieu ñëpp di ubbi canal tey rek ñëw dugal accepté naa règle communauté accepté naa conditions yi ubbi naa canal AdSense associé naa ko léegi toog di xaar nag pour matal 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage loolu lañ dindi nga xam ne léegi parce que compte AdSense yi ñu gis nit ñi di ko bi dafa bëri te compte AdSense yooyu gisuñu ñuy monétiser parce que atteindre uñu affaire bi léegi dañoo bëgg képp koo xam ne mënoo koo monétiser maanaam atteindre 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage ba YouTube vérifier la ba gis ni mën nga gagner xaalis ci YouTube léegi du soxla ngay ubbi compte AdSense bi léegi mooy mujjee YouTube changement boobu la def léegi au lieu ngay ubbi compte AdSense toog di xaar YouTube dafa def léegi da ngay xaar ba matal ba pare soo ko accepter règlement yi règlement communauté yi règlement AdSense bi soo ko associé compte AdSense léegi mu approuvé ko nga commencé monétiser ce qui fait que léegi dañoo boole ko loolu indi fi page bi léegi nag li ma leen wax sànq mooy si kii bi ne leen am na xam dinaa leen ko wax après muy am na ñoo xam ni page bu bees bi YouTube bi mu ko indee dañoo gis ni seen nombre heures yi daa wàññeeku par exemple da ngay gis koo xam day am par exemple amoon na 3000 nangam heures mu gis YouTube indi lii mu am 2000 et quelques heures loolu li ko waral YouTube leeral na ko YouTube nee na bi mu changé def page bi dina am ñoo xam ni seen heure de visionnage dina wàññeeku lu tax li tax mooy détail bi mu yokk fii moo waral mbir mi gis nga mi ngi ma defal fii 591 heures de visionnage sur des vidéos publiques gis nga détail bi vidéo publique gii mooy changer seen nombre heures yi su fekkee sa canal da ci am benn vidéo boo xam ne amoon na ay vues yu bëri mais mu jékki-jékki nga def ko vidéo privé wala nga def ko non répertorié maanaam du privé du public am na vidéo si canal mën nga ko def non répertorié mën nga ko def public mën nga ko def privé mën nga ko def non répertorié su fekkee vidéo bi da nga kaa def non répertorié heure yi mu am lu mu bëri YouTube léegi dootu ko compter waale fii du ko compter il faut nga dem ci vidéo bi nga def ko public su fekkee da nga am vidéo boo xam dafa amoon par exemple heure visionnage yu bare mais vidéo bi nga jékki-jékki nga def ko léegi privé vidéo boobu heure yi dootu ko compter vidéo yi nga xam ni kase da ngaa def public la maanaam képp ku dugg si YouTube mën na ko seetaan vidéo yooyu seeni heure kase la YouTube di comptabiliser désormais YouTube loolu la décidé léegi voilà képp ku def sa vidéo privé
wala nga def sa vidéo leer na ku def sa vidéo privé wala nga def sa vidéo non répertorié heure yi mu am si ay visionnage YouTube du ko compter da koy wàññi ci heure yi nga amoon moo tax ñu bëri gis seen heure yi wàññeeku su fekkee tamit da ngaa am vidéo boo xam da nga kaa amoon mu am ay vues yu bëree bëri mais vidéo bu am problème droit d'auteur nga supprimer ko heure yooyu mu amoon ci ay vues te ñu yokkaloon la ko ca mu nekkoon ci sa mu figuré ci sa heure yi YouTube da koy dindi wàññi ko si comme ñi nga xam ne seen heure de visionnage yi dafay wàññeeku ñu comprendre ko noonu xam ni daa am seen ay vidéo yoo xam ni privé la wala non répertorié defuñu ko privé defuñu ko public wala seen vidéo yoo xam daa amoon ay vues ñu supprimer ko vidéo yooyu lépp YouTube da koy moyen ci heure de visionnage yi YouTube léegi dafa décider vidéo yi nga xam ne ñi ngi ci canal bi te nekk public te amuñu problème droit d'auteur kese seen heure yi moom lay compter kon loolu j'espère que leer na bu baax si bopp ñëpp voilà monétisation bi changement yooyu la ci YouTube indi mooy fii ngay bloqué lii la lay indil nga xaar fii ba lii mat léegi am na bind bu bleu bu mu lay indil fii nag moom ngay cliquer xaamoon la parce que canal bi comme activé woon naa ko moo tax mu defal ma nous vous enverrons un email lorsque vous pourrez demander à participer au programme gis nga boo demandé mu defal symbole vert d'accord léegi demandé nga ñu ne léegi nañ la avertir waaw waaye bis boo xamante ne pare nga pour mën a bokk ci monétisation bi dinañ la ko wax maanaam boo matalee 1000 ak 4000 yi voilà léegi ma changé chaîne dem ci chaîne bees bu ma créé sànq pour mën leen si expliquer loolu ngeen xool lan la leen di ubbil ak bu ngeen ñëwee nan ngeen koy defee quoi voilà gis nga chaîne bu bees ma créé sànq boo ñëwee monétisation gis nga automatiquement ji nga fii la lay indil ji nga 0 abonné 0 heure de visionnage léegi nga nekk nga m'avertir lorsque je suis éligible nga cliquer fii voilà boo cliquer fii gis nga muy defal la nous vous enverrons un email lorsque vous pourrez demander à participer au programme gis nga bis boo demee ba matal 1000 heures 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage dinañ la wax matal nga léegi mën ngaa participer su ko defee beneen page bi nga xam ne moo fi daan njëkk di nekk na nga xam da ngay accepter condition communauté bi ak condition règlement YouTube yi accepte de associer compte AdSense après pour mën demander ci programme bi page boobu nag léegi ci lay soog a ñëw page boobu léegi dañ ko bloqué def bii digganteem ak boobu léegi il faut nga jàll léegi lii ba pare soog a mën a dem ubbi compte AdSense léegi képp koo xam ne jàlloo lii doo mën a ubbi compte AdSense à partir de YouTube loolu YouTube da ko dindi léegi il faut nga xaar loolu nag difficileul parce que de toute façon même boo ko defoon ubbi compte AdSense te amoo 1000 abonnés doo mën a gañe xaalis comme benn la rek concentré wu léegi ci def contenu am solo nit ñi di ko seetaan heure boo matalee jeex na automatiquement mun nga bokk ci AdSense loolu c'est pas sorcier foofu la changement yi nekk ci YouTube daal j'espère que leer na li ñu leen si wax képp koo ci xam ne nag dafa am loo ci xam ni wax nañ ko te mu desee leer sa bopp nga posé ñu question ci commentaire yi bu ko defee dinañ ci indi ay réponse wala nga envoyé message ci WhatsApp bi mooy numéro bi xam ne mi ngi ci vidéo bi képp koo xam ne envoyé nga ñu message wala nga def commentaire fii ak passé wul 3 jours muy 72 heures jàppal ni mën na am dañoo amul temps bu tontu ko mais dinañ ko tontu bu passé ñetti fan nag mën ngaa jàpp ni peut-être dama koo gisul waaw boobaa nag mën nga ma envoyé message wala nga woo ma fàttali ma ko ma xool ko mais fii ak passé wul ñetti fan rek mën na am dama amul temps pour xool ko parce que message yi may envoyé ci WhatsApp bi des fois dafay bëri yëpp doo ci mën répondre en même temps quoi loolu dong la voilà mais du leneen ngeen xamee ko noonu léegi ñu dem nag ci li nga xam ne mooy loi yi ñu leen doon wax ci protection acte bi nga xam ne fii la ñu war a ñëw ci paramètre pour changer ko léegi fii ngay ñëw paramètre ngay ñëw boo ñëwee paramètre nga cliquer boo cliquer paramètre nga ñëw nga cliquer chaîne boo cliquer chaîne nga ñëw nga cliquer paramètre avancé boo cliquer paramètre avancé nga ñëw fii bii ci digg bi nga cliquer ko voilà yow mi nga xam ne nag kan moo koy cliquer mooy yow mi nga xamante rek yaa ngi ci YouTube bëgg ci di gagner xaalis te vidéo yi ngay dugal du vidéo yoo xam ne ay xale la concerné bu dee da ngay dugal vidéo yoo xam ne da ngay lépp mënootoo monétiser fii 4 mois lañ koy dindi parce que YouTube may na tuuti délai nit ñi pour ñu mën koo xool bu dee da ngay dugal vidéo yoo xam ne ay dessin animé kese lay defar pour xale yi doo mënati monétiser bu dee da ngay defar vidéo yoo xam ne mooy kits yi comme ñooñu defar ay ay oto fowukaay ay bébé affaire yooyu xam ne yooyu xale yi kese ñoo koy seetaan ñooñu ñëpp de manière générale képp koo xam ne da ngay def vidéo yoo xam ni li nga ciy def xale yu am 0 ba 13 ans ñoo koy seetaan
kooku mënatoo monétiser say vidéo ci YouTube fonctionnalité branding ak muy kii fonctionnalité moitié fonctionnalité yi nga amoon ci YouTube yëpp YouTube da koy dindi bokk pour ma résumer ko voilà noonu la affaire bi demee képp koo xam nag da ngay def sa vidéo yoo xam ne moom ñëpp koy seetaan moom sa xel mën na daal nga continuer defar say vidéo ay magum jëm ba koy seetaan ay xale yu tuuti seetaan nuñ ko parce que ñoom affaire bi ñu ngi ko jàppee xale bu am 0 ba 13 ans waaw selon États-Unis noonu lañu ko jàppee ñooy xale yi ndaw ndawaan yi parce que dañoo jàpp ni publicité yi ñëw ci vidéo yi léeg-léeg mu nekk publicité yoo xam ne xale waru ko seetaan waruñu utiliser xale yi di defal ay publicité parce que xale yi dañuy seetaan vidéo yi publicité di ñëw te loolu du yoon xale yi képp koo am da nga am doom YouTube dafa bëgg nga koy installer ci tablette wala ci téléphone YouTube Kids mooy YouTube bi nga xam ni Google da kaa defar pour xale yi kase YouTube normal bi pour ñëpp la public général mais mag ñi la gën a nekk YouTube defar beneen canal YouTube boo xam ne beneen site YouTube boo xam ni YouTube Kids la ko tuddee ñu bëri nag dañ ko dul xam des fois mais boobu kuy installer sa doom pour muy seetaan ay vidéo ci internet YouTube Kids nga ko war a defaral YouTube Kids affaire xale kase moo ci nekk xale bu koy seetaan doo seetaan affaire pornographie doo seetaan loo xam ni waroo ko affaire violence parce que yooyu YouTube boobu loolu amu si affaire xale kase dañ ko contrôle dafa strict affaire xale kase ci am mais yu képp ko xam nag da ngay dem ci fànn boobu sa monétisation dina am jafe-jafe ndaxte YouTube dafa décider annonce yi dootu ko defati si vidéo yi nga xam ni dañ ko def pour xale su dee sa vidéo sa canal dafay dugal nag ay vidéo yoo xam ni pour dafa am léegi la nga dugal vidéo pour xale léegi la nga dugal vidéo yoo xam ne pour xale yi tuuti yi la comme comédiens yi des fois ñu dugal vidéo yoo xam ne pour xale yi ndaw yi la su boobaa fii ngay cliquer muy je veux vérifier sa paramètre pour chaque vidéo fii ngay cliquer su ko defee vidéo boo mënti télécharger si YouTube mu indil la ci suuf ne la choisiral bii kat pour mag ñi la wala pour xale yi nga choisir bu dee nag yow leer na la comme man canal bi may def nii nga xam ne ma vidéo yi may defar du pour xale yi ndaw yi pour mag ñi la fii laay cliquer parce que sama vidéo yëpp pour loolu la canal bii ma ci dugal yëpp pour loolu la fii laay cliquer su dee nag yow da ngay def canal boo xam ne pour xale la fii ngay cliquer wane pour xale la gis nga boobaa ñu ngi indil la ci suuf lii voilà gis nga mu indi la certaines fonctionnalités comme les annonces personnalisées et les notifications ne seront pas disponibles sur les chaînes conçues pour les enfants. Ces vidéos sont plus susceptibles d'être recommandées lorsque les spectateurs regardent d'autres contenus destinés aux enfants xam nga loolu leer na gis nga yooyu yëpp dañu koy dindi si YouTube léegi nag affaire bi noonu la demee léegi bu ko defee fii ngay cliquer nga def enregistrer voilà cliquer def enregistrer jeex na léegi sa vidéo booy télécharger te rek automatiquement gis nga booy télécharger vidéo mettre en ligne version bêta gis nga def mettre en ligne gis nga gis nga mi ngi nii automatiquement fi ma sélectionné woon fee ci paramètre la may indil voilà su dee sélectionné woon si paramètre daf may indil fii ma demandé ma ñaari ban laay sélectionné bu dee damaa defoon pour xale affaire bouton bu ñuul bi fii lay ñëw automatiquement mais comme damaa def man samay vidéo du pour xale ci nga fii lay indi chaque vidéo bu ma dugal automatiquement fii lay ñëw ba du jar ma koy choisir voilà gis nga fii limite d'âge avancé bi moom la lay indil su fekkee da nga bëgg a gën a dem oui limiter la diffusion de ma vidéo à des utilisateurs de plus de 18 ans non ne pas limiter la diffusion de ma vidéo aux utilisateurs âgés de plus de 18 ans gis nga fii tam option bi ba léegi gën a avancé la mën nga limiter diffusion sa vidéo koo xam ne amul 18 ans du mën seetaan sa vidéo mais comme ñeent 13 ans la ñu wax soxlul nga koy def ne pas limiter la diffusion de ma vidéo aux utilisateurs âgés de plus de 3 ans jeex na après nga def suivant après nga continuer jeex na fii nga def description def titre après jeex na yesta voilà noonu la fa affaire bi demee voilà supprimer voilà affaire bi daal noonu la demee ngeen xamee ko noonu léegi j'espère que def naa tuuru affaire bi wax naa leen page d'accueil bi changement yi ci am ak baax gi mu baax wax naa leen tamit si booy télécharger vidéo ñi nga changement yi ci am wax naa leen ko wax la tamit monétisation changement yi ci am wax naa la tam ci paramétrage bi ni nga mën a dem choisir sa vidéo yi ne du pour xale wax naa leen fi nga koy defee ba nga xam ne di nga nekk di nga tranquille wax leen loi bi tamit lan la concerné lépp loo xam ne muy loi COPPA bi lépp loo xamante ni dafa jëm ci xale yi moom la concerné te YouTube pour tenir si vraiment pour nit ñi respecté ko parce que bëggul tamit di am ay
jafe-jafe fii yëpp moom la lay détaillé li ma doon wax sànq moom la lay détaillé fii ci article bi ak article bi moom la lay détaillé pour protection des enfants une mise à jour sur les enfants et la protection des données sur YouTube moom loolu la quoi responsable notre priorité numéro 1 sur YouTube et rien de plus important que la protection des enfants et de leur vie privée. Nous avons beaucoup investi dans les politiques des produits et les pratiques pour nous aider à y parvenir. Depuis ses débuts, YouTube est un site destiné aux personnes de plus de 13 ans ji nga voilà parce que xale yi YouTube YouTube bi ñu koy defaruñ ko pour xale yi ndaw yi quoi moo tax publicité mi tamit mu décidé léegi ko defar vidéo pour xale yi ndaw yi léegi du si def publicité voilà loolu c'est clair noonu daal la demee léegi ngeen xamee ko noonu bu ngeen si amee lu leen leerul comme ni ma ko waxee sànq rek question yaa ngi fi ngeen posé question ci commentaire yi wala ngeen envoyé message ci WhatsApp waaw luñ ci kii rek dañ ci sont parce que mën na am tam am lu ñu si rëcc ci loo xam ne leeru duñ ko te ngeen bëgg mu gën a leer wala am loo xam ne dañ ko cof wala ñu wax ko wax bu gaaw wala biñ koy wax dama di see leer si yéen daal lu ci mën di am daal bu ngeen ñu ko posé dinañ ko leeral incha allah kon ñu leen sant di leen gërëm di leen wax vidéo bi ñëw na comme niñ leen ko woon si titre vidéo lañ ci ñëw incha allah rabbi ok leen ñaanal ngeen yendoog jàmm jërëjëf la nga ñuy xaalis si internet parce que programme yi ñu joxee pour l'instant lii nii ngay xaalis la ci YouTube te façon yu bëri nag lañ mën a gañee ci internet yëpp dinañ ci ñëw incha allah petit à petit kon ma leen sant di leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple boo cliqué ci fii ci bouton bi G oui boo ci cliqué rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag abonné nga ba pare cliqué vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret